mbokk yi bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu leen di ziar di leen ñaanal tawfiq, di leen jox seen wàccuwaay. direct bi instant yi dafa mel ne boo leen duggee di ngeen ko gis parce que cheikh bi daa am fu mu laaloon. partagé leen mu gaaw incha allah. ok. Let's see again if we see this live, inshallah. mais ba léegi même problème bi la ah. Je t'ai pas vu. dafa mel ne si TikTok bi la de. Peut-être c'est bizarre. léegi mi ngi ñëw kay. nañ dem rek. non mi ngi dem xoolal instant yii nii maa ngi koy seetaan fii quoi muy nekk nii soo duggee di nga gis. ok même Aïssa nee na moom it dañ ko partagé mu koy doo gis. non si sama beneen portable bi maa ngi gis live bi quoi. bon da nga duggee ci beneen waaw boo defee si kaw xoolal maa ngi koy gis mu ngi nii si kaw gis nga live mi ngi dem instant bi alhamdulilah. loolu de notification yi moo dul ñëw ci nit ñi. mu wan la leen Yunus mi ngi en live quoi. waaw du ko def. non man sama TikTok man comme ça man daawul def loolu kenn su nekkee en live man sama TikTok bii nii yéen comme ça soo leen nekkoon en live. fekk dugguma si TikTok bi man du ma ko mës a xam. non kon loolu mooy problème bi nag loolu du àgg ci loolu non daawul def noonu de. non mais man moom comme ça sama boss laa notification bi dama ko comme ça tey comme kenn bu nekkee en live jamais mu wan ma si TikTok ne ma kii mi ngi en live su fekk dugguma man ba si biir du ko wane. mais normalement nag dafa war a affiché boo ñëwee dugg li nga xamee ni kii mu ngi live mooy da ngay gis ci kii bi mooy ci ami yi da ngay gis moom mu def signalu live. man noonu la def xam nga sama TikTok bii nii am naa si ami ak sama boss bii nii sànq xoolal. xoolal wan ne ma ne Yunus mi ngi en live nii si kaw yaa ngi gis. voilà lii nag la dul def ci ñun nag. waaw instant yi mi ngi koy def mais sànq xoolal ba ma xëccee lay soog a ñëw quoi. non même man xoolal ba tey du ko def de. tant que envoyé ma kii bi du ko def. non génnal nga dugaat wala nga. loolu moo ma jaaxal nag te tamit sànq ba ma duggee aussi ñu bëri am na benn groupe WhatsApp dañ ma ne gisuñu live bi. non mais instant bi mi ngi ñëw quoi xam nga sànq ñëwul woon sànq bañu déggee. léegi mi ngi ñëw instant bi comme c'est bon. mi ngi ñëw quoi. comme c'est bon. bismillah c'est bon. ouais. gars yi nee nañ baax na comme. partage leen ko mu def. am na ñu ne ñëw. waaleykum salaam. non mais man léegi dama génn xoolaat foofu mais gisuma dara genre il faut ma dugg si invitation bi ma envoyé pour mun ko gis. non mais da ngay suite up da boo suitee. oui loolu laa def léegi même sama beneen téléphone bi aussi gisuma ko si.
mais man bi ma defee loolu dafa ñëw quoi instant yi mi ngi may wan ba tey maa ngi en direct xoolal mën naa dugg si direct bi di gis sama bopp gis nga. ah peut-être problème bi si man. instant yi mi ngi may wan ba tey maa ngi Voilà. mën naa dugg si direct bi di gis sama bopp gis nga. Ah peut-être problème bi si bon ok pourtant tapote audience leen bi rek yee gën leen tapote bu baax rek boo leen tapotee rek peut-être live bi dina bàyyi xam naa gars yi ñoo koy signalé quoi compte bi bu ma defee affiche rek lancé compte Younous bi affiche boo ko si defee rek gars yi dañu commencé signalé waaw parfois da ngay def affiche bi ñu signalé ko affiche bi dañ koy dindi quoi. waaw koy dindi c'est que dañuy tiit quoi affaire yi lañu bëggul mu leer quoi ñaa ñi bu ñu live fee affaire yi day leer رئيس مجلس الأمناء ولجنة الإفتاء والإرشاد الدكتور محمد أحمد لو تلميذ الشيخ نزار رئيس مجلس الأمناء فين أي مجلس الأمناء إفريقيا ولا في السنغال ولا في الدغار. نعم كم قاعد يدل سوات في صلاة الفاتحة بما dernier épisode نجا tey moom waroon nañoo dugg si borom mbaxane mu rëy bi quoi. non dañ fay dugg parce que am na benn wax bu mu wax wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannatil khuldi bila nukrani góor ba ca Saalum dégg naa nigérien yu bëri dañoo jàpp ni bu ñu gisee bàyyi dañuy dem àjjana tey daal waxtaan ak benn nigérien wax ma loolu nigérien yi ak ñoo bari fii nag. mu dafa bëri ci pas-pasu waa Nigéria dañoo jàpp ni ñoom du bàyyi kese mais kenn ci njabootu bàyyi bu ñu ko gisee dañuy dugg àjjana waa Tunkara loolu laa jàpp kay dama jàpp ni loolu laa jàpp de dama jàpp ni waa ji day teg dil quoi parce que tilmizu Cheikhuna Tuhamado raisu majlisul umana wal lajna wal ifta wal irshad kayfa takunu rais majlisul umana ما يمكن أنا ما أعرفك أنا أعرف الكلية وأعرف أعضاء الكلية منو nekk loolu tey benn waay ko foofu rek tey benn waay def ma ne Nigéria waa ji day ñëw naan moom kii docteur la et tout ça bu ñëwee di défendre gars yi en plus même boo ko doonoon mais c'est on s'en fout c'est bizarre doonoon c'est quoi le problème dañoo naan tilmizu élève diw la on a envie de te dire liste New York majlisul umana saa man ñooñu xam naa leen de leen moom kuliya jaar naa ko def naa ko 4 ans def naa kuliya docteur 4 ans mënoo tur la ndam quoi waa ji dafa ma ne Nigéria moom nigérien la quoi sunnit la mu ne ma Nigéria waxu Baay Ñas boobu bu mu ne ku gis day dugg àjjana mu ne yamul rek ci Baay Ñas de mu ne mais dañoo gëm ni sax doomu Baay Ñas sax boo gisee da nga dem àjjana mu wax bu may won ay photo ba woon ma MC Niass xam nga MC Niass du mooy baylo ma sax dugg si TikTok bi dafa mel ne benn jour MC Niass rapport boobu rappeur non ok bokkul ko ngay wax MC Niass doomu Baay Ñas la mooy caatam yaakaar naa mooy caatam su ma juumul rappeur la woon MC Niass kenn xamu ko MC Niass dégg naa danaan nekk ci ay caaxaan def Nigéria bu dajale ko xaalis bu dul jeex fekk Sénégal bi tekku fi dara mais doomu Baay Ñas sax ku leen gis day dugg àjjana loolu gëm-gëm la mais doomu Baay Ñas sax ku leen gis day dugg àjjana loolu gëm-gëm la mais doomu Baay Ñas sax ku leen gis day dugg àjjana xam nga ubbi micro affaire yi c'est réglé man je vois depuis beneen compte ak sa beneen portable je vois Younous en live bon wala boog affaire bi c'est bug bi parcelle la pour ñenn ñi façon ñëw na gaa yaa ngi ñëw donc ça va c'est bon du man maa am écho de non Cheikh bi yow yaa am écho Cheikh bi yow yaa am écho yow la comment Cheikh bi yow yaa am écho yow la yaa amoon écho sànq dem na wala dem na
dem na wala xaaral ma génn dugal tey compte bi maa ngi yore du ma bloqué kenn bloqué non kii nee na jël ma suñu Yunus suñu yow man ak yow ma wax la ne laaj la ban tarixa nga bokk affaire yooyu noonu nga ne ñun ngay saaga man ndey yow danga ma saaga ndey di saaga ndey nga ma def mais baal naa la yàlla jubal la tonto Ismail maa ngi lay ziar salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi jégal bu baax Modou Kama daf mel daa def vidéo pour tontu ñu maa ngi dugg benn extrait bu 9 minutes waxu si daray xam-xam lu dul xas Alpha ak naan ko tàmben nga bi mais apparemment daa proposé Alpha ay xeex yegg na foofu léegi affaire bi gis naa si ñoom ay ragal moo jàpp mais vidéo nga ne da ngay tontu Alpha bandi bi kookal la Modou Kama moo la doon tontu non def na vidéo pour tontu si live yi live Salatu Fatih bi da koo laal de ci xam-xam nee na jóge na Dubaay ñëw ba Màkka woo la téléphone ne la boo leen bëggee ngeen jàkkaarloo doonte ay kurpañ vidéo bi eggale mu ko sax dama ne kii woon dafa dof quoi dafa dof donc woo da war a vidéo wax yu soof la ma doon wax dama ko obligé avancer pour xool fan lay waxee si xam-xam xam-xam loolu day waaye man kooku daa am ku mu doon wër di ma wër xasaate rek yàlla xam na ni xoolal 2 minutes ma sàqañ ko 2 minutes tolul ne mooy lu ndaw loolu dafa fekkoon ci aj la ma fekk dafa kaañu xeex non yooyu doo ko tontu sax ko dof benaan day proposé xeex loolu kii di wax xam-xam doo ko tontu xam-xam nga wax xeex période aj la ma fekk de dafa kaañu xeex non ba pare ñame yàlla mën a fen di wax naan ay waaw seen sëriñ man nee daa ko doon wër quoi kooku da ko doon wër di ko wër pour ñëw wax ko ne ko waaw bul tontu Alpha bu ko tontu mu naan man docteur sax du ma ko tontu mu ne waaw mais foo ma tontu xam ñii ni tekkiwuñ dara mais foo ma tontu Kaba xam na ñëw kay yéen sufiyanke yi boo leen yaakaaree Modou Kama Thiaw na ñëw yéeg ñu yégal ko léegi na ñëw woo leen ko maa ngi tey su suba buñ doon laaj ba ma doon daaji affaire Salatu Fatih compte bi publier ay vidéo am compte boobu ñëwoon na maa ngi naan seen tullaa bi ànd ñu nañ yéeg kenn yéegul woo leen Modou Kama Thiaw mu ñëw ñu laaj ko si Salatul Fatiha Cheikh lu mu sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne ko su mën a jëlee su ma ko ëppee sax day naaw xam na ni période aj du ma xeex boobu xam na ko xam na ni période aj du ma xeex loolu dafa xaram moom gën a xam wala yow boobu ngay xeexee da ngay bàyyi beneen période dama kaa ñu xeex mais nga fekk ba ci aj ba taraxlaay nga dama kaa ñu xeex te loolu daa tuur suba sax mu ne dalaa proposé xëy nga ne mun daa ñëw waxee ko ni dalaa proposé xëy nga ne dafa xaraam mu ne donte loolu xaraamul sax mu jàll boros précisé wul ni si xaj nga nekkoon kii moo sax xorom man gaay daal Sufiyanke yi nii lañ leen bàyyee daal dafa ne Cheikh Alpha dëkkul si dëkk village bu ndaw la nekk bi nga xam mënoon naa jël sa taxi dem fa waaye tàppet la tuuti waaye boobu xanaa bu ñëwee paaka la indaale loolu xam nga lan lay wone day gën a wone ni gars yi dañoo ñàkk lay gars yi dañoo suufee caw yi ñoo metti quoi xiir gi xiir ya metti quoi temps yi rek xam nga lu ñuy def nii lu ñuy def nii dafa am solo lu ñuy def nii mooy ñun dañuy dajji duñu leen faale waaw duñu leen toppatoo ay temps lu ñu doon xaar booy débat da ngay ñëw débat wax ñu jaxase débat dem seen yoon mais système bi dafa nekk système boo xam dafay leer ci bopp nit ñi day commencé di génnee nit ñi ci seen yoon yi Cheikh Mbacke Sakho nga ne mu ngi ñëw na ñëw
ngaa tëj sa micro Cheikh bi. lii lu ko gën a leer ok da mën a wax da ngaa tëj sa micro Cheikh bi. lii lu ko gën a leer foog nga dugg WhatsApp. ok da mën a wax da ngaa tëj sa micro Cheikh bi. lii lu ko gën a leer foog nga dugg WhatsApp. ok da mën a wax xam nga ñoom ويوم يحشر أعداء الله إلى النار. mbokk yi tapote leen ngeen partagé mu gën a gaaw dafa am écho kay tonton Ismaïl léegi comme cheikh bi nu ngi koy defee rek après léegi dañuy dugal gars yi mbokk yi ñu xaaragul incha allah. axi fillah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah Cheikh bi na ngeen def. ziar bu baax waaye ngi si jàmm. maa ngi fi dama doon waxtaan quoi moo tax dugguma quoi yéen a ngi si jàmm baax. sant yàlla alhamdulilah Assane Waly. alhamdulilah dafa mel ne dafa am écho de wala. non cheikh bi dañ koy doon woo moo tax dafa am écho quoi. waaw ok. Baylo. waaw mbokk bi Baylo démb da nga baal Ameth Ndiaye de wala ko woon baal quoi. Ahmed nag man rus naa dem Ahmed sama gaan la waaju dugg di waxee waxi njaxas ba ma tontu ko tontu yu dëgër xam naa ne laalaale na Ahmed quoi. non xam nga gars après naa ko envoyé message. non Ahmed dafa ñëw xam en fait ku ñëw pour koo xam ne day ñëw di déglu tout ça daa am nu nga war a wax ak moom nit ku nekk nu nga war a wax ak moom sóoraale aussi public bi am na ko xam day ñëw wax waxi njaxas. mais doo ko war tontu comme nu ko war a tonte parce que public bi aussi am na loo koy tontu bu dëgër mu laal kenn si public bi boo xam ne nekkul ba ku nekk ak nu muy niveau situation moo tax daawa publiquement jafe comme ça. non xëy na bu nekkoon yàgg moom la kese dina demee neneen quoi parce que Ahmed Ndiaye moom nee na moom. Ahmed ma ça s'est bien passé beneen waay mooy yéeg fee rek commencé daw kooku sax dafa mujjee dem. moom xam na ni sunna mooy dëgg xam na lépp mais lan moo ko teree topp sunna léegi kon. non moom lu bëri da koy daj de lay daj lu bëree bëri gars yi dégg mu ne ñu mu nekkal nee nañ ko ibaadu la léegi non lu bëri da koy daj. temps yi damay gis gars yi bëri ñëw suufi yi Tidiane ak Mouride naan dama leen tontu Mbacke Sakho léegi yéen waroo leen tontu Mbacke Sakho yéen. waaw. yéen bu fekkee da ngeen a gëmul lu Mbacke Sakho wax pourquoi dafa am rek di ko war a tontu bu fekkee yéen da ngeen a gëm ni julli ñeenti rakk la du ñaari rakk léegi pourquoi yéen waroo leen tontu Mbacke Sakho ah léegi comme dem ngeen ba xam ne ñun rek ñoo war a tontu quoi ñun ñoo war argument pour tontu mais lii da ngeen ko war a rus a wax daf leen tontu Mbacke Sakho yow Mouride bii da ngaa gëm ni ñeenti rakk ngay julli da nga gëm ni ñaari rakk du diine yow Tidiane da ngaa gëm loolu. léegi pourquoi yow nga naan ñun nañ ko tontu yow léegi yow la moo la ko tere tontu yow xanaa bokkoo ci ñu war a weddi Mbacke Sakho yow kasaw la quoi. daa am benn comédien bu ma gis si demande yi quoi ay moo ma jàpp xaama dugal. Mbacke Sakho aw mu jotam Mbacke Sakho minorité la Mbacke Sakho ñu koy déglu ñu ndaw lañ ñu koy topp ñu ndaw lañ waxu Cheikh. ay milliers de personnes ay millions sénégalais ñoo ko topp salaatul fatih ay millions sénégalais ñoo ko topp ay millions sénégalais ñoo gëm la Cheikh wax ci salaatul fatih donc dinaa bàyyi lu ay millions personnes gëm dem di wax Mbacke Sakho boo xam ne amul sax 40 personnes yu koy déglu yu koy topp 40 personnes yu gëm Mbacke Sakho amul comme la laay topp raison boobu ci Mbacke Sakho yow murid bi gëm ni tisbaar ñeenti rakk la tibis ñetti rakk la gee ñeenti rakk la yow murid bi gëm loolu yow waroo tontu Mbacke Sakho yow pourquoi yéen ibaad yi daf leen tontu Mbacke Sakho comme Mbacke Sakho lu muy wax daf leen arrangé yéen comme da ngeen a gëm ni comme julli ñaar rakk la xam nga yii kenn xamul ay waxu lan la beneen bi mooy li ma bëgg a wax sànq ci ñoom kama xam nga système bu ñuy def dafa nekk système bu jàll bu dox système bu daaji wii da ngay teg seeni sëriñ lu ñuy wax dajji bu ko defee ñoom doo débat ak ñoom parce que ñoom lu leen gënal mooy nga débat temps du am
wax fii wax fee sànni te Kama dafa nekk nit koo xam ne ku ñeme yàlla la ci ku ñeme yàlla la ci débat Kama ak Moustapha Sylla dañ lay wax ne la téere sàngam wax ji mu ngi fii diw moo ko bind mën na créer diw boo xam ne kenn xamul sax kenn xamul kan la mën na créer téere boo xam ne téere bu existé wul sax aslan mën nañoo ne la téere boo xam ne mu ngi tudd tasfiyatul qulub exemple ne la téere bi ku ko bind mooy diw ok mu ne la Imam Ahmad moo ko bind yow en tant que ku maanu sañoo wax ni déedéet Imam Ahmad bindul tasfiyatul qulub parce que gisoo ko bu ko defee nag mu toxal ay wax làqee arabam nga jàpp ne noonu nga dem nag bu débat bi jeexee ngay dem di wër doo gis téere bi léegi balaa ngay waraat ci gars yi naa leen téere bi amul day fekk débat bee jàll na ñoom jël nañ ko yóbbu nañ ko seeni YouTube tas nañ ko léegi nag ñun ba ñu bàyyee débat yi affaire yi arrangé tu leen parce que lu ñuy def nii moo gën a gaaw moo gën a efficace da ngay toog jël seen téere sëriñ direct ne seen sëriñ moo wax nangam fii nga jël téere bi wane mbind yi wax page bi wax mujallat bi nga dajji ko loolu dafa efficace trop te loolu ñu ci yeewu dañoo bari moo tax nag ñu am problème moo tax ñoom koo ci laal sëriñam rek muy lappi ba ñu tegee fii xaatimatu munaajaat yi teg ay waxu sëriñ Samba yi nga gis dañuy xëy ñoom murid yëpp lappi ba ñu tegee tamit salaatul faatiha teg ko dañuy xëy tamit ñu soo bokk xëy ñoom ñëpp ñu kàtt mais méthode bii dafa nekk méthode boo xam yàlla da cee def barke dangay toog di daaj ji waxu nit ki dellu ci téere bu mu bind nga indi ay firnde nga daaj ko ci alxuraan su dafa leer nañ parce que ñoom dañ doon nëbb nit ñi ni diw moo wax lii parce que ñoom lu ci bëri daaw ñu ko ñamee wax na ci biti comme daaw ñu ñamee wax ni Cheikh moo ne benn per bi moo gën nga wàcc alxuraan 6000 fois loolu daaw ñu ko ñamee wax parce que xam nañ loolu mënul dugg ci bopp sénégalais yu bari ba ñu ñëwee teg loolu nag mu leer mu ànd ak ay firnde ñu ne Cheikh lii la wax indi mbind yi indi page bi loolu nag leen arrangé wul parce que dañoo commencé di génnee ay mbóot yoo xam ne ñoom dañ ko daan nëbb boo taxam ne leen Cheikh nee na benn mbindam moo gën bépp sabal yàlla maanaam salaatul faatihi moo gën bépp sabal yàlla bu ñu sabal yàlla ci kaw nu gi loolu ku ko dégg am xel tuuti day xam ni lii raisonnable lul boo dee Cheikh nee na benn période salaatul faatihi day toll ak wali bu jaamu yàlla junni at loolu ñoom am na xel yoo xam ne du ko dugg moo tax ñoom yooyu bëgguñu mu feeñ dafa mel ni waa boor rek am na ñoo xam ne bëgguñoon mu feeñ comme sëñ bi nee na kaaba gi toxu na sëñ bi nee na ruu jaami mu ngi ci loxoom dañ ko doon bàkkoo sax ñoom dañ doon bàkkoo même ba ci 33 kii yi soxna yi dañ ko doon bàkk la woon mais ba ma xam ne lii nag léegi gàcce la mais bëggatuñu nit ñi di ko wax moo tax méthode bi dafa efficace yow doo sosal cheikh bi doo ko sosal da ngay indi la mu wax exact la mu wax nga ne mu ngi nii nga teg ko ci firnde yu leer te ñoom lu ñuy wax mënuñu ko indil firnde wala du ma ci débat sax ak ñoom taluma ko sax nekk fi naa damay débat ak ñoom amul benn njëriñ du jur benn njëriñ lu su mënta ñàkk kaa indi leeral nga indi leeral léegi ñoom seen borom xam-xam yi ku si ñamee na ñëw fii Kama na ñëw fii layal salaatul faatih la ñëw fii layal cheikh wax bu mu ne benn per bi day tolloog nga jàng alquran 6000 fois na ñëw fii leeral waxu cheikh wax bu mu wax ni soo wirdee benn per bi day tolloog walu yàlla bu jaamu yàlla junniat na indi fii ay leeral cheikh wax bu mu wax ni benn peru salaatul faatih dañ ciy sàkk téeméeri ak nangami malaaka na indi loolu doo indi firnde ñu ngi fii woo leen ko moo gën bàyyi ba jóge ci stade ba di bàkku te ba ngay nekk ci stade ba bëri yaa ngi jàkkaaroog yow nga nemm ne pat pataaral bàyyi ba làmb ji tas nga dem fee taxaw fee rek di bàkku rek di sàdd kaay leeral woo leen ko ñu ngi fii woo leen ko nee na ko na ñëw leeral comme yi ay waxu kasaw la su la waxee waxu kasaw la finalement mujj gi dañ doon débat ci dalil ma indi ko ay dalil amul firnde mujj gi mu ne ma kaa ñu xeex ok tapote leen waaye ne ko comédie rek xeex kay nee na yëpp moo ñu si mën bu dee xam-xam moo ñu si mën xeex bi moo ñu si mën ko dafa ma boole waale si soos bi kaaraan bàyyi la ak fax moom si salaatul faatiha dugal na la
ne ko sa vidéo 1 heure de temps bu dafa def vidéo 1 heure de temps YouTube ma ne ko dinaa ko déglu de yow nañ la radd yow tamit ubbi sa téere Cheikh wan la non ràddu ko waaw soo amee temps man mun a nag bu ma gisee dama lay ñaari mun déglu a mu mu mënu fee wax loo xamante ne day génn Jawahirul Maani waaw bu weddee rek ñu tegal ko tafal ko ko non soo amee temps rek soo amee temps ràddu leen man nag Cheikh li bi may yéen a ngi may gisee dégg. waaye kay waaw waaw ñu ñu ngi lay dégg dégg kay Yunus waaw dafa mel man li ne may gisee dama amul seen dama leen di iñaane sax déglu ay bu caab bu jëlee yàlla xam ne du may iñaanee déglu mais nag boo ko dégloo ràddu ko de xam naa du fa wax dara imagine extrait 9 minutes lañ def si TikTok extrait bi yëpp raddul dara xaste rek lan lay radd ci waxu Cheikh lan la koy radd waaw bu dee ñun dañ leen liiral wax yi rek xam nga yenn wax yi yenn sànku tey il suffit juste nga liir ko doo si sax indi sa interprétation bopp da ngay liir rek gaa di jëfaru ñuy lappi ok waaw léegi Yunus ana gars yi dañoo ñëw wala ñoo ngi koy la ñuy xaar. digal leen bu ñu bëggee layal képp kuy saagar gi yégal ko dafa mu layal est-ce que léegi affaire bi du ma ko def. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum xam nga salaam. Kama moo la gën a xam gis nga Kama asalaam wa rahmatullah Kama moo la gën a xam ni wallahi wa rabbil kaab moo la gën a Cheikh la bi wax ay neen la moo la ko gën a xam ma ñeme yàlla rek. parce que moom fa mu jàngee Dubai pas-pas bu leer la ñuy jàngale Dubai moom amuñu pas-pas moo gën a xam ne lii ay neen mais bañ caaxaan gën ko féetewu ko kaw ma wax dëgg yàlla jumaatuwaat ba ko Mbàkke kay yóbbee waajoo nu mu tëti abul fitna ko ñu wax abul fitna rek fàtte naa ko mooy sa association boobu aar mag ñi sa association boobu rek waaw kii ko kay turam mosuma koo jàpp alhamdulilah waajoon mën a fan rek seen porte parole ba seen porte parole bi moo nekkoon président moo nekkoon porte parole dégg naa ñaari nit ñoo fa nekkoon association boobu kooku moo mën a sos dem fu ne moom ma daan dem fu ne di wax ay yaas billah dem fu ne di wax kooku buy fen gémmiñ mi day demee boor kooku très bien moom la yoo xam nga ko moom juma Touba rek bu def waxtaan ba Kaba demee juma Touba def waxtaan nag ba tey dafa mel ko saxilaaf wala jamono jooju am mbokk boo xam da ko enregistré woon muy laal murit yi muy wax ci murit lu kenn xamul kon mu dem ci sëriñ bi di jégalu dem ci sëriñ bi Touba di baal mooy wane gëmuñu dara kii nee na yore naa photo Baylo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaye sa boo yore photo Baylo léegi sama yoon supposons nga yor photo Baylo li sama yoon yaay ñëw xorom pour yéen gars yi mën nañu atteindre nit yi mais man yor ngeen sama photo après la boobu dal doo yor sama photo famille yëpp ba xam waaleykum salaam wa rahmatullah waaw bisimilah kilifa gi kii moo saf xorom maa ngi leen di nuyu lislaam nuyu yi di asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. salaamaaleykum gannaaw nuyu yooyu maa ngi leen di ndokkeel te di ndokkeel suñu bopp xanaa Alaaji Musa Mbàkke bu koy wax. laayante biir bi nga xam ne noo ngi koy laayante biir wante d'abord doomu aadama wu nekk rek na bàyyi xel ne moroom ak doomu aadamaam gi kenn la ci moom bi maana ñun ñëpp nañ jàpp ne al muslim axul muslim yow sëñ bi xanaa yow rakk Moustapha Gueye nga. Alaaji Musa Gueye nga ñu tegal de wala ñun da nga yaakaar ne amul Musa Gueye. beneen bi maa ngi wax ni maa ngi leen di wax ni yéen a ngi wax ni Cheikh Ahmadu Tidiane Cherif mboolem li mu wax ci salaatul fatihi du dëgg wala iyaasu billah maa ngi muslu ci wax jooju may wax li may njëkk a wax mooy yow da nga jàpp lu wax dëgg la maa ngi ñëw
moo tax ma ne la jiitu li ubay wuy ma temps bi damaa ñëw ngir sëñ bi temps bi dama ñëw ngir leeral waa temps bi la ñuy ragal mu dem léegi yow dama ñëw nee nga ñu da ngeen bëgg ku leeral ci loolu partagé leen. waa temps bi la ñuy bañ mu dem wuy ma sëñ bi da nga ne waxu leen ni da ngeen bëgg ku leeral ci loolu waa xaaral non ku indi ay leeral ci loolu waaw ku indi ay leer du loolu ngeen bëgg waaw léegi yow bëgg nga ñëw direct ci leeral yi yow nee nga loolu moo tax may demandé leen ngeen accepté ma waaw kon ne loolu moo tax ma ne dama leen di fàttali sama bopp d'abord njëkk may indil benn ak leeral ci loolu ana lu ma leen di fàttali ma lay fàttali tamit ne yow it ma lay fàttali tamit ne yow it doo Moustapha Guèye xam nga man waxuma leen ni man maay Hadj Moustapha may boo tax ma tontuwaat la xam nga man waxuma leen ne man maay alxaaji Moustapha bul di indi ay débordé ci tan ma ne nga wax normal laa bëgg waaw waaw Pape Sarr yow non El Hadji Thiam continue. waa ji xam nga ni doomi aadama mënta ñàkk ak royukaay boo ne ma waxal normal te xamoo ma danga may jéem a déglu rek te bul xool kii wax kan la fanzuril maana al qawli laa li qaa'ili bul bàyyi xel li man may wax man kii wax li may wax maay kan yow kon kiñ xoolal maana yi may wax rek ay paan indi benn d'abord naan du wax Moustapha man du ma aji Moustapha bismillah ilaas naam wante dama la bëgg a xamal ni nañ ñëw si sujet bi incha allah bu ko defee ñeneen ñi après dinañ mën a peut-être dugg naam lan ngay wax si ngëneel yu Cheikh lu mu wax si salaatul fatiha yow naka nga koy layeele ma ne balaa may indi leen ci leeral googu dama leen di fàttali ñaar di ko fàttali sama bopp mooy ne ñu ñëpp jàng nañ alquran ni wa fawqa kulli bismillah waaw da ngeen may déglu ne fàttali boobu nécessaire na si leeral yi wa kanaa soo ma déglu doo xam lu ma lay fàttali lan la de non sëñ bi ñun dañoo am fàttali nga fàttali est-ce que nécessaire na fàttali nga est-ce que nécessaire na si lay bu ngay layal salaatul fatiha du ma def benn xaarijil mawdu lépp lu may wax dafay aju ci li ma bëgg a wax waaw kon bismillah ñu ngi lay déglu ndaxte maa ngi muslu di def xaarijil mawdu ñiy wax nangam ma génn ci mawdu di wax leneen loolu danger la xatir la ci aalim buy wax naam ñu ngi lay déglu kon bismillah li may njëkk a fàttali mooy ni alquran moo ñu jàngal ne wa fawqa kulli zi ilmin alim doomi aadama dugg ne lépp lu mu xamul rek dafay konnam ne lii du xam-xam wérut maa ngi koy fàttali sama bopp te di leen ko fàttali beneen bi mooy salaatul fatihi Seydina Cheikh liñ ci wax ak nangam bari na amaan na man nga koy xam man nga koy ñàkk xam te lépp lu Seydina Cheikh am na cëslaay imaa nga xam ko imaa nga ñàkk koy xam beneen ay bi may fàttali njëkk may indi ak lenn mooy na alquran moo ñu jàngal ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sax wala sax buur ne man ak samay malaaka julli nañ ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ana julleeg yàlla ci yenentu bi mooy lan moom mi ñaanal ko barke non mooy mu barkeel ko plutôt mooy mu barkeel ko question pour man daa poser question ma dalilu luy sa tegtal ne loolu mooy mu ñaanal ko barke alquran ko qalahu ibn abbas radiyallahu anhu naam xaar ñaareel ba tamit mooy ne ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi léegi julli yàlla waaw wuy ba julli yàlla ci déglu ma ñëw déglul ma ñëw non nan lay firi alquran ni ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi kooku buur borom bi digal ñu ne nañ julli ci yenant bi damay laaj yow Yuusuf ak keneen ana lan mooy seen julli ci yenant bi non balaa boobu dafal nànk déedéet bul ma wax balaa danga may tontu ba pare soog a ñëw ne balaa inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi yàlla nu muy jullee ci yenant bi loolu moo njëkk a nekk sa problème n'est-ce pas
moo nekk problème kan yow wax ñu yàlla na muy jullee ci yonente bi du sama problème di man dama ne dama leen di fàttali sama bopp man awma problème ci laay bi waa leeral bul ma wax ne bul ma wax ne mooy sama problème man awma benn da nga problème posé question bokk bi question da nga posé dama ne question si biir si dama sa ne wax balaa may dugg ci lenn ci li may wax damay fàttali ñaar ma indi ñaari ay yi ma leen di fàttali ma ne alquran daf ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi moo ana lan mooy julli yàlla ci yonent bi beneen bi mooy ne yàlla nee na julli leen ci yonent bi yéen doomi aadama yi ana lan naka la ñuy jullee ñun ci yonent bi non yow ma ne kon yow loolu du Youssouf fàttali ak ay keneen question nga indi ay question ngay laajte mais yow nekkul da ngay fàttali ay question nga indi fàttali wala nga indi ay boo question waxoon da ngay fàttali da ngaa war a ñëw ne da ngaa war a ñëw ne fa dhakkir wa inna zikra tanfa'ul mu'minin loolu mooy ngay fàttali ñu nga indi ñu aaya bu wax loolu nga ne fa zakir wa dhakkir fa inna dhikra dhakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin mi ngi waaw suratul Zariyat loolu mooy lu wér fa zakir ñu ci bari dañuy yàq baat du fa wa zakir ok damaa juum wa dhakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin wa zakir waaw damaa indi fa te wala waaw sa waay wa zakir alhamdulilah Yunus gis nga Yunus kii fi mu la bëgg a yóbbu moo nekkul loolu xam nga lan la bu fekkee am na argument na ñëw moo tax muy dem muy toppandoo nii te li nekkul ci moom ñu ngi xaar naturel waaye tonton ñu ngi xaar ba léegi wax dëgg yàlla nga dugg layal salaatul fatiha da ngaa war a indi aaya bu ñuy fàttali léegi xam la lañ soxla sëñ bi xam la laa soxla li ma soxla mooy yaa indi sa aaya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala li nabi ngeen di wax des naa koy dégg de waa déglu ba yaa may dégg léegi allo allo yaa may dégg man li ngeen di wax des naa koy dégg waa yaa may dégg bismillah léegi balaa dara ay maa ngi lay dégg yow da nga indi da nga ne da nga ñëw pour layal la cheikh wax ci salatul fatiha n'est-ce pas indi nga sab aaya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi induma sama laaye man muuma laaye neel bal indi nga ay alquran waaw mais loolu la ba kay loolu la dégg olof la ñuy làq yenn waxin la yoo xam ne ñëpp même mbir bi la ñuy comprendre in nga sa aaya maanaam aaya ba ngay tegtaloo wala aaya ba nga fàttali nit yi aaya alquran bi yéen seen position mooy ne da ngeen indi ay mbiri jàmbare da ngeen koy dajji kon wax jooju dañ koy tas bàyyi loolu dañ koy bàyyi loolu garaawul bàyyi loolu léegi wax jooju dañ koy tas waa léegi dañoo bëgg nga leer lañu yàlla naka lay jullee wala saa dama tëj micro am dama bëgg ñu laaj ko question moom lu ko fi indi fàttali ñu ci yàlla wala moom dafa ñëw di poser question ñun ñoo lay poser ay question ñun dañ laa poser Cheikh Ahmad Tidiane li mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox ci ay ngëneel ci salatul fatiha yi loolu wérul dalil bu lañ soxla ci alquran ak ci sunna moo gën di jaay ay arab ak yooyu noonu yooyu doxul fii ñun dalil lañ soxla man arabuluma de man arabuluma bul yóbbu wax ji fu mu yeggul man dama bëgg a xam ne yow alquran moo la digal ne julli ci yonent bi mën na kay julli ci yonent bi loolu laa bëggoon xam su ko defee boo xamee loolu ma man lay indi lay bu ci amati ak loolu attends Yunus man nga indi lay attends El Hadj mani da ngaa ñëw attends El Hadj sëñ bi El Hadj déglul bismillah yal na yàlla sàmm la amiin yaa rabbi yàlla yaakum fekk laaj bu nga xam ne da nga si war a tontu mooy layal salaatul fatiha nga bàyyi loolu nga ñëw naan da ngay fàttali say mbokk jullit ñaari mbir bu si njëkk nga indi benn aaya bu yàlla di wax ne moom moo xam daal di xam lépp féete daal di xam lépp moom mooy si lépp koo xam ne mooy ko xam yàlla waxul ne moo xam lépp déedéet firiwoo aay bi de voilà non maanaam laal yow nu ko firee dèjà du noonu da ngaa ñëw ne doomu aadama ilmin alim lu muy firi voilà képp ku nga xamante ne borom xam-xam la yàllaa la féete kaw yàllaa la féete kaw loolu mooy sa firi si xam-xam yow nu ko firee sànq baaxut nga ñëw ne doomu aadama warul ñëw lu mu xamul rek mu weddi déedéet man kay mën naa lay delloo ci aaya ba waxul la loolu waa dégg loolu ma wax la muhim nga ñëwaat nga ne fàttali de waaye nga ne nga ay question nga posé nga ñëw ne
yàlla naka lay jullee si nit yi nga ñëwaat ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lañ jullee si moom loolu athar yi boo toppee tafasir yi di nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu naka lañ jullee si moom waaye indi ma benn moo tax saxaaba laaj moo tax saxaaba yi dañ ko laaj kayfa nu salli alayk naka lañu jullee si yow boo demee aussi yàlla nu muy jullee boo demee yàlla aussi nu muy jullee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abbas daf lay leeral ni loolu mooy mu barkeel ko boo demee si tafasir yi malayka yi julli bu ñu julli si yonent mooy ñaanal ko am njéggal donc yi ngi fi indi nii question yi voilà tontu yi mu ngi si tafasir yi indil nañ la ko mais yow dañoo bëgg nga ñëw si tontu bi sujet bi mawdu bi ñëwal si da nga war a ñëw bu yàgg perte nga temps bu bëree fii nag déet man li may wax ba léegi génnagul ci li ma bëgg a wax ma génn na mawdu bi carrément naa ñëw doxalin bi sax man nga may wax ni yow julli nga ci yonent bi am déet ndax man nga may wax loolu waaw déglu ma man damaa jàpp ni julli yonent bi farata la si biir julli donc oui pour sama julli wér damaa jàpp ni damay julli si yonent bi voilà léegi ñëwal si mawdu bi ndax yaa ngi koy def waaw maa ngi koy def comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu ko jàngale salaatu ibrahimiya ñëwal si mawdu bi dañ laa laaj balaa ngay laajte tontul si laaj buñ la laaj mbokk bu dee mënoo lool tamit nga jéggal ñu keneen yéeg déedéet tëlewuma ko si loolu ñun ñooy décider si loolu bu dee respecté wu mawdu bi fii xam nga bu fekkee ne li ma bëgg a indi ci leeral ci loolu yow li ma lay laaj leeraloo dara di justement déglu rek bul wax leeralu ma danga may déglu problème mooy lu ngay laajte yow da ngaa war a tontu laaj boo xam ne laaj nañ la ko ñëwal nga développé nga tontu si leeyal salaatul fatih déglu wax bi sax kàddu bismillah wax bi dafa simple Cheikh nee na benn peru salaatul fatih soo ko wirdee day tolloo nga wàcce ak loolu déglu naa ko moo tax ma dugg ci biir Maodo waa déglu ma soxlañ ci lay ñaareel bi mooy nee na benn peru salaatul fatih boo ko wirdee day tolloog wali yàlla bu jaamu yàlla loolu maa la ko gën a xam fuuf waaw léegi loolu soxlañ ci tegtal nee na benn peru salaatul fatih boo ko wirdee waaw da ngay déglu nee na benn peru salaatul fatih soo ko wirdee dañ ciy sàkk téeméeri malaaka ak sàngam nee na benn peru salaatul fatih boo ko wirdee day tolloog bépp sàbbal yàlla ak tudd yàlla bu ñu tudd yàlla ci kawnu gi da ngay takraar rek waa léegi dama lii lañ la laaj lii ma la wax nii yu preuve benn bu ne nga ne tegtal bi lii la loolu lañ soxla waa moo tax ma ne la d'abord li nga wax ni yëpp li ma xam la te moom moo tax ma dugg ci biir waaw léegi nañ ñëw bu njëkk bi mooy benn bi day tolloog nga wàcce alxuraan 6000 fois premier ñëwal lay la loolu ma ne la moo tax ma ne balaa may ñëw ci loolu li ma la laaj kañ leeral ma ko ma man lay tontu nga mën a digg li may wax lan nga laaj li ma la laaj mooy yenent yàlla moo la wax ne julli ci yenent bi maanaam indi ma misaal ak yow sa julli ci yenent bi amuñu problème julli ci yenent bi ngeneen li mu def ci salaatul faatiha loolu foog ma am nga problème boobu de déglu ma rek man kii dafa mel ni thème bi la bëgg man aw ma problème ak julli ci c'est bizarre quand même déglu man xam thème bi kii ba mu génnee thème bi ba moo yàgg ba mu ñëwee toppandoo Moustapha Gueye di royeer nañ tontu ci liñ la laaj moo gën ngay toppandoo ni dañoo war a julli ci yonent bi loolu aw ma ci problème dañoo war a julli ci yonent bi aw ma ci problème yow moom xam nga li ngay wax moom du xam-xam ay bopp ñi mel ni nanga na moom du xam-xam man waxana bul xool kii wax jullal li may wax rek waa déglu ma aw ma problème julli ci yonent bi déedéet man waxuma la am nga problème yow naka nga jullee ci yonent bi ba problème am ak yow ngeneel yu mu def ci salaatul faatiha mooy yii ma la tuddal ngeneel yooyu ana firnde na benn problème wàcc alquran 6000 fois nañ njëkkee foofu ana firnde bi al akh mbokk ma ne mbokk dama lay laay biir te di laay biir sama bopp xam nga Cheikh Tidiane Oustaz gis nga kii ab conférence lay bëgg a def ab conférence lay def du la tontu ba yomal xiyam kii da pare pour tontu sama laaj tontu sama laaj daa leer nee na benn peru salaatul faatiha day toll ak wàcc alquran 6000 fois ana firnde ji dafa leer ci man ma ne waaw dama ne yow bu fekkee ne sa borom moo la digal te lim la digal da nga ko war a def ana ndax def nga ndigal gi am déet bu fekkee ne man nga may tontu ci loolu li may indi da nga ci xam dara
waxuma la ndigal bi de ba xam ndigal dañoo gi war def a julli ci déglu ma waa ji moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ibnu Mas'ud lim da koo laaj li ma li ma wax xam ngeen ko da ngeen ko bañ da ngeen ko waa hélas bàyyi ma tontu la ju dem bàyyi ma tontu la ju dem pour mu bañ a waa tontu ma bismillah ibnu Mas'ud déedéet waxuma la ibnu Mas'ud ndax yow yaa ngi julli ci yéen déglu ma ba pare déglu ma bismillah ibnu Mas'ud daa pare wut sax pour tontu. ibnu Mas'ud moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kayfa nusalli alayka naka la ñuy jullee ci yow xadis mu ngi ci Bukhari ak Muslim mu ne indi ma ko mu ne quulu ibnu Mas'ud moo laaj yonent bi ne ko kayfa nusalli alayka naka la ñuy jullee ci yow xadis baa ngi ci Bukhari Muslim Abu Dawud ak yeneen téere xadis yi mu ne ko naka la ñuy jullee ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi tontu ne quulu ne leen allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama loolu mooy leen tekki ko ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala kalima muhammadin déglu boo pare dag ma laaj sooy laaj da ngay déglu bismillah mu ne ko allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii nii la jàngalee ni noonu la ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli non déglu ma dama laaj bàyyi ma tontu la depuis sànq léegi dama ko tontu naa la kay da may déglu ay bismillah léegi bii leer na cheikh dafa indi beneen wirdu moom ni mu ko indee cheikh ni mu ko indee ak baati mooy dafa wuute trop bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale baati cheikh xam nga lan la allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdar al-azim bii nii cheikh indi doo ko fekk ci benn téere xadis amul benn saxaaba bu ko nettali ma ne la pour bañ a jël ak yow ak temps du ma dugg yow sax foofu ndax cheikh baati la indi yonente bi baati la indi dama ne la man moom tudd yonente bi déglu ma rek yonente bi ba mu waxee lii ba pare musul wax ni boo leen jullee ci man day tolloog nga wàcc alquran 6000 fois yonente bi musul wax yonente bi musul wax ni boo leen jullee ci man day tolloog bépp sàbbal yàlla bu ñu sàbbal yàlla ci kaw waaye lii yonente wax mu gën a kay déglu ma pare rek déglu ma loolu bismillah yonente bi musul wax ni boo leen jullee ci man dañ ciy sàkk téeméeri malaaka ak sàngam léegi cheikh nag moom dafa ñëw indi julli yonente bi waxuma la julli bi mooy problème bi de mais da cee nekk ay ngeneel dafa ne salaatul faatihi bii mu indi soo waxee benn bi day tolloog nga wàcce alquran 6000 fois léegi lañ njëkkee foofu El Hadj Cheikh ana firnde bi ci benn salaatul faatihi boo ko jàngee day tolloog nga wàcce alquran 6000 fois léegi ni nga ma laajee nga tontu moom bëgg naa la nga tontu sama laaj moom nga jàpp est-ce que danga ma déglu comme ni ma la déglu boo tontoo comme ñun la tontoo dinañ la déglu comme nu nga dégloo waa de ndax da ngeen ma déglu comme ni ma leen dégloo dama boo tontoo tontu nañ la ba léegi da xam nga yow da nga ñëw pour comédie wala nu mu demee nag kii bu dee dañu perteloo suñu temps sax dañ koy échec. yéen kii da lañu perteloo temps kii comédie ko fi indi comédie moo ko fi indi jël leen ko am lu mu layal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nañu comédie kon jarul ma. te sànq aaya bu nga doon wax ni sens bi du noonu boobaa dinañ xam kan moo dégg alquran ku déggul alquran boobaa après ñu reetaan après saxaaba bu ko firee noonu mooy. tontu si oustaz bi mu la wax. bu fekkee ëwalan li ngeen di def jiitul leen ci ngir yàlla xam nga ne boo waxee nangam dina da lay wàccee de ñëwal si mbokk bi lu mu la laaj ngir yàlla dañu laayante biir waa tontul ci seen laay bi di wax da ngeen bëgg ñu laayante biir que du ne ku wax nangam ak nangam ngeen sànq yaa ngi doon muslu si génn mawdu génn sujet yaa ngi si doon muslu léegi on te pose une question tu peines à moo tax tàbbi na ci de muslim bi demul fenn de tàbbi na ci de muslim bi no muslim te dalu ci man ne may déglu ni ma leen déglu am dit ñu ngi lay déglu pour nga tontu incha allah si question man li ma leen pour ngeen man koy tontu ma man lay indil ay dalail ngeen man koy dégg ba léegi indil leen ma ci dara ku man ta xam li nga yàlla digal ni julil ci yonent bi mënoo ko kon naka nga mën a déggee ngeen li salaatu fatiha yi Cheikh Ahmad Tidiane wax
man waxuma la lool de El Hadj danga maa laaj tontu naa la danga ma laaj lii fan la nekk naka la tontu naa la indi la xadis tontu ci sama question c'est obligatoire li nga bëgg ma wax lay wax dama lay kii kay doo tëj micro ki da nga koy wàccee rek comme ça keneen ñu dëgg yàlla wàcce ko moo gën da ngeen perte temps bu ñu toppandoo nii di ñun ñoo la dàq toppandoo te toppandoo soo ko wàccee day dem bàkku Younus coupé ko ma xool coupé ko tuuti non soo ko wàccee mais là bii mooy dernière El Hadj bii mooy dernière question daal noonu xool soo ko wàccee instant bii nii tey day dem wala su bianke day ñëw ñun dañoo amul dali moo tax ñu wàccee ko mais seen fen yi ñuy fen suñu nekk si El Hadj Thiam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dafa leer cheikh bi lu mu la wax dafa leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal nan la ñuy jullee ci moom yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa ñu wax ñu julli ñu loolu indiwuñu ko xam nga ñun lépp li nga xam ne si dafa jógee ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko dañ koy gëm mais cheikh ay waxam ci ban balance la tegu loolu lañ soxla ñun cheikh waxam ngëneel yu mu indi ci salatul fatih nga ne yow loolu xam nga ko wax jooju noonu tey si ban balance la tegu est-ce que si balance du charia la tegu ci alquran ak sunna tey nan nga ko mën a layelee ci hadis wala ci ayab alquran loolu lañ soxla laaj bi dafa simple léegi nag soxla wuñu ñun ngay ñëw naan ba xam julli nga si yonent bi wala lii wala laa déedéet ñun li ñu yonent bi boo indee dalil bu leer nañ bu jógee ci yonent bi ne moo jox cheikh lii nga indil ñu hadis bu wér ñu fekk ko ci Bukhari Muslim fu mën a doon dañuy gëm na ne cheikh li nga ko wax dëgg la mais cheikh amoo leen benn ci laay ci yonent bi man dama kaa lancé défi ba yomal xiyam du ñu tontu bu leer ba yomal xiyam du ñu tontu bu leer défi laa ko lancé daadaan xoolal daadaan wulee ma bu leen ko guddal sax muy dem waaw fii ba yomal xiyam waaw mais léegi xoolal ma laajaat la une dernière fois balaa ñu lay wàccee benn laa la si laajowul cheikh benn laa laaja mu indi firnde nee na benn peru salatul faatiha toole nga wàccee alquran 6000 fois nooy layalee loolu une dernière question dernière fois waa xanaa ni ma amee éducation ba déglu leen war ngeen ko mën a am déglu ma éducation nag El Hadj Thiam éducation du ñu laaj la naka mango bi ba xam sucré nga ne ah pomme bi de acide na loolu du éducation ki amul lay ñu ngi lay déglu si tontu bi ngir yàlla alors El Hadj mun nga tontu ci cheikh wax bu mu ne benn peru salatul faatiha tolloo nga wàcce alquran 6000 fois El Hadj mun nga tontu ci loolu bu ma ci mënu tontu yaakaar naa duma leen demandé waaw bisimilah mais ba nga duggee ba léegi tontu wooti ma ne gis nga doomi aadama dafa am école bu fekkee yaa ngi ñëw di jàng ci école doo tëb rek dem il faut nga am maraaxil yi ngay jaar bee mën a yegg li nga xam ne mooy baccalauréat ma ne bu fekkee ne li may wax yéen mënu leen koy dégg wala mënu leen ma ci tontu nag laa leen di mën a indilee dalaayil yi Cheikh Tidiane wax ci salatul fatiha ngeen mën koy dégg laa wax saa li nga wax yëpp waxoo fi dara lu ñu jaax li nga yëpp tontu nañ la ko ñun dañ la laaj yow boobu la yaay laaj ñu ngi tontu léegi ñun benn question lañ la laaj man ba léegi cheikh lu mu tuumaa yonte bi mën na ay 7 ba 8 yu gën a rëy lu tuumaa yonte li ngeen benn bëgg rek ma la laaj ngay ci firnde li ngeen bëgg ma tontu leen ci wallahi bu ngeen ma tontu woon ci lii ma indi leen dalaayil yi ba léegi ma leen ko tontu ci lan la voilà mooy ci pareegul pour tontu waaw jërëjëf El Hadj Thiam parce que jaru ko jaru wàcc yal na yàlla muhim waaw defal ndànk non non alxaaji jar na ko parce que defal ndànk cheikh jàppale woo ñu en fait defal man gëm naa jullit ngeen man jullit la alxaaji Thiam d'abord man gëm naa ne jullit ngeen man jullit la rek waa léegi yow mais ça n'a rien à voir avec ça bismillah si lan nga bëgg ñu tontu la si Youssouf dama ne waaw buur moo wax ne sallu yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ma ne xaaloo de amar yàlla moo wax loolu kay bu ma wax yàlla ko alquran la waa kay alquran la yow loo war a gëm ma ne loo war a wedd yàlla moo la digal ne la julli ci yonent bi ma ne la indi ma yow defal ndànk da nga may laaj ma lay tontu ñëwal ma ne yow yow bismillah yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo la wax lool wala kan moo la ko wax alquran waxu yàlla wala waxu yàlla subhanahu wa taala jalla wa ala question bu ma lay laaj xam naa ne waxu yàlla la yow xam nga ne waxu yàlla dama bëgg nga confirmer ne waxu yàlla la loolu laa soxla moo ma ne sadaqallahu alazim waxam la waaw léegi yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo ñu digal loolu noonu tey nan la ñuy ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu nan la ñuy jullee léegi nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñaari direction la ñu jox
ci alquran ak ci sunna léegi Cheikh Ahmad Tidiane bu fekkee ne moom dafa ñëw daan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo jox li nga xam ne si tey boo ko jàngee benn yoon dafay wecc alquran 6000 fois. lii mooy question bi. loolu mooy question bi léegi nag li nga xam ne yàlla moo ko wax loolu dañ koy gëm tege ko à côté yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax dañ koy gëm tege ko à côté parce que dañ see am ay preuve léegi Cheikh li mu wax moom fan la ay preuve am nekk ñun loolu lañ soxla xam nga yow ñun ñoo bokk gëm yàlla li mu wax ñun ñoo bokk gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax léegi Cheikh li mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wérd bi te wérd bi boo ko wérdee benn yoon day wecci alquran 6000 fois wax jooju doon si yàlla la jóge wala si yonent bi question bi dafa facile yomb na ñëwal loolu lañ la laaj jeex na. actuellement ne indi nga jawaab ba pare tontu nga nii ba pare wala tontu ko. Yunus nag si njëkk lu ngay laajtee met si njëkk. Yunus barke yàlla da ngeen di perdre seen temps ba yéen jéem ba léegi moom moo nekk fii yéeg bu fekkoon ne bii nañ wallaahi da ngeen di perdre seen temps kii du tontu kii muy toppandoo nii ci problème mu toppandoo la am ay Moustapha Gueye Cheikh lu mu wax ne Moustapha Gueye junior la Cheikh lu mu wax ne tey li nga xam boo ko jàngee benn yoon dafay wecc 6000 fois wu kaamil alquran loolu ngir yàlla man damaa bëgg yow nga indil ñu dalil bu leer naññ buy wane ne loolu dëgg la. Youssouf maa ngi lay dégg nopp mooy dégg. waaw laa taqulu maa ngi lay dégg bal qul labbayka rek Youssouf. qul labbayka. ok d'accord labbayka. donc kii mooy cinéma. waa ji vrai cinéma la. moom question bi nangu see dugg. question bi rek nangu see dugg si question bi. waaw oui ba maa ngi lay laajaat El Hadj Thiam. non waa ji mooy professionnel de. wax bu mu wax de. non da ngeen koy laaj nature da ngeen koy laaj nature salaatul fatiha nature salaatul fatiha bokk bi waxu kan la. xam nga bil ixtisaar bu fekkoon ne tontu ngeen ma ci li ma laaj rek ku doon ma indi leen dalaay li ngeen bëgg yëpp. soxlawoo problème mooy en réalité soxlawoo sax poser question pour leeral benn mbir moom comme lu tubaab yi wax rek tout ce que l'on conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément et là tu peines toi yaa ngi peine yaa ngi am jafe-jafe leeral benn mbir boo bu dee leer na si yow war nga ko mën a leeral mu leer naa ñu si nit yi doo ñëw fekk fi question bu ñu la détaillé nga ñëw nga ne non dama leen di poser question et tout ça donte tontu nañ si say question ànd ak loolu yëpp nangu woo tontu si question bu ñu la laaj léegi ñu ngi lay jaajëfal yaa ne am na ñeneen yoo xamante ne peut-être ñoom dinañ gën a xellu ko yow si waxtaan bi daal te nga yóbbaale lii sànq yaa ngi doon ne ay bi nu ma ko déggee du noonu li ma leen bàyyee tamit yéen da ngeen ko téye mbokk bi dafa nak moom nañ déglu wante déglu mbokk bi El Hadj Thiam lenn rek nga ñu topp lenn rek nga ñu lañ ñu bàyyee toppandoo Moustapha Gueye kese nga ñu fi bàyyee amul leneen loo ñu fi bàyyee lu toppandoo Moustapha Gueye El Hadj Thiam léegi yóbbaale bii mooy si aay bu ngeen di suratu Yusuf wa fawqa kulli dhi ilmin alima donc fii nii du alima de jàngal baat bi mu leer alim nga naa jàngal baat mu leer yaa alima di ma ne la du alima jàngal baat bi mu leer alim moo fi nekk alimun la wa jàngal baat bi mu leer alim de lañ wax moo ko alima nga wax gis nga ñun ni ñu nangoon moo xëy loolu ko ñëwal fi ata Yunus ata léegi fii nii naa la indil dégginu Abdallah ibn Abbas turjumaanul Qur'an man Abdallah ibn Abbas tafsiru déglul mbokk bi bu dee da ngay ruube ñu wàccee la directement Abdallah ibn déglul mbokk bi déglul Abdallah ibn Abbas est-ce que doo ko wàccee benn yoon kii indi fi lu toppandoo Yunus dafa mel ni yow Moustapha Gueye numéro 2 de la neex dafa mel ni Moustapha Gueye numéro 2 de la neex non Moustapha Gueye sama papa daf ko bëggoon quoi ba daf ko tuddee doom moo tax waa ji bi ma ko déggee. moo tax bref. ñu ngi door a comprendre. su ma koy jam ne Sof Jankel affaire yooyu noonu sama papa du ko danaan yow da ngay diingat affaire yooyu noonu Moustapha Gueye borom xam-xam la affaire ma ne ko Moustapha Gueye pas-pas dafa yoroon pas-pas Sof Jankel bi nga xam ne si ni tey bu demee si ñi day wax lii wax mais Moustapha Gueye Sof Jankel la woon ñaseen la yow xam nañ ko. mais Moustapha Gueye sama papa wax dëgg yàlla da ko tuddee doom wallaay sama rak
Moustapha la tudd Moustapha Ndiaye Moustapha Gueye lañ ko tuddee sama papa daf ñu daan yóbbu si Moustapha Gueye moo tax waaj bi ma ko déggee muy wax dama ne kii Moustapha Gueye la teg mu fa demee noonu mais ñun luñ soxla Moustapha Gueye génn am xayr ñun fi mu toll ñun soxla luñ soxla moom mooy tey Cheikh lii mu kii lañ soxla sallallahu alayhi wa sallam ay tegtal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox léegi yow ñëwal ci loolu ñun li yàlla wax ak yonent bi non nangul Yunus ki depuis sànq ñu ngi koy laaj si loolu ñëwul si loolu ñu nekk ci kaw am na ñu nekk ci kaw salaamaaleykum voilà juste pour leeral lënt bu mu indi aaya moom nu mu ko firee mooy Yunus wàcceel ki voilà aaya bi moom nu mu ko firee moom mooy boo xamee loo xamul waroo ñëw loo xam ne juste xamoo ko da nga ñëw weddi ko comme ça noonu la firi aaya bi firiwul loolu dara jegee ko sax aaya bi lu mu wax moom mooy Abdullah ibn Abbas boo demee sa tafsirul Baghawi qaala ibn Abbas si aaya bi nii Abdullah ibn Abbas nee na fawqa kulli aalimin alim plutôt ila an yantahiya al ilmu ila allahi taala fallahu taala fawqa kulli aalam donc fii nii Ibn Abbas mu ne ku xam ku nekk am na ku la ëpp xam-xam ba mu yegg fa yàlla mooy ku ëpp xam-xam ñépp yàlla mooy ku nga xam ne moom moo dominer xam-xam moom mooy ku ëpp xam-xam voilà ku ëpp xam-xam si mbindeef yàlla moo la féete kaw donc aaya bi finalité moom mooy wane ne yàlla moom moo féete kaw ñëpp si xam-xam comme nu ma ko firee Abdallah ibn Abbas noonu la ko firee bu dee da ngeen reetaan leen Abdallah ibn Abbas moom firi tafsir bi mu ngi si al-Baghawi juste pour leeral la par rapport à sànq ngeen di excité wu ni bref nañ ñëw si yeneen mbokk yi peut-être bu ñu mënee leeral incha allah. toujours noonu la ñuy def même waa jëlee passé bu mu ñëwee woon fee dem sootul kaf dem fi ñëw tafsir ñuy reetaan seen gàtt alwa ba pare jàpp ni ñoom ñoo dégg kii turjumaanul alquran la kii turjumaanul quran yàlla yonent yàlla moo ko ñaanal dégg alquran Abdallah ibn Abbas aleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh bi teema laa indi sa écran bu ngande bi est-ce que loolu nan lañ koy defee sax Yunus loolu problème bi soo ko defee bu ñu dugalee ay yu bon quoi. non pour yow nga ñëw ci écran bu ngande bi quoi. non instant yi si position bii nii du mën a nekk. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yunus bokk ñu ngi lay ziar. yàlla nangu ko. waaw xam nga ci li may jiitoo mooy